subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah بدأت بسم الله في أول ستري فاسمعوا قسن مني من الدر وسليت في الثاني على خير خلقه محمد المبعوث بالفتح والنصر لا إله إلا الله sant yàlla mi jalaal julli ci taaha mi jamaal Cheikh bu joobay marsiyaal sëriñ ba maam bekaay bekaay sant yàlla mi jalaal julli ci taaha mi jamaal Cheikh bu joobay marsiyaal sëriñ ba maam bekaay bekaay nit ak juróomi fan ma xaal bisub talaata ciw shawaal Jeylaani kunta def appel di tàgge maam bekaay bekaay kii dem yaa donnu Ahmadul bekaay yaa donnu Saara Diin bekaay donnu sa maam jësit bekaay te teewul ngay bekaay bekaay ambulance ba gaare na porte parole ba wàcc na keroog rangoñ ya tuuru na ñu wàcce maam bekaay bekaay sëriñ bu mandu woon a dem sëriñ bu dëddu woon a dem sëriñ bu fegu woon a dem may jaale maam bekaay bekaay sëriñ bu mandu woon a dem jërëjëf jaxate sëriñ bu fegu woon a dem sëriñ bu dëddu woon a dem may jaale maam bekaay bekaay ngeen bal ma li ma bëgg a def attanu ma ko sax tey ñeent fukki guddi la ñeent fukki guddi jërëjëf Cheikhul Khalifa bëgguma ci teg leneen dama bëgg rek ñu déglu sama ndijaay ndax dafa am lu ma yëg te du dara lu may cofeel ak xam ni ñun sunu kilifa yi dañoo baax suñu kilifa yi dañu baax nee na balaa Serigne Mohamed di jël dafa am koo xam ne wayjur la ci ñun foo gisee suñu wayjur foo gisee seen wayjur ci jamonoy sëñ Alaaji Mambu sama wayjur wayjuram ba ci Cheikh al Bekaay mi ba ci Cheikh al Bekaay mi muy sunu baay muy seen baay muy Cheikh Mbacke me muy Cheikh Mbacke Fall wayjuram bu góor wayjuram bu góor suñu waajur yu jigéen seen wayjur wu jigéen bàjjen la ci moom bàjjen la ci moom su toogee ci jataay bi ne kon bu toogee ci jataay bi wax dëgg yàlla war nañoo xam ni suñu waajur it mi ngi fi looloo tax bëgguma woon guddal Chérif Soumaré jar na jaal ak mbokk mi Cheikh Mbacke Fall dundam gi yëpp ñoom ñi ngi ci xaal di wut lu aar bekaay bekaay